Assalamualaikum wa barakatuh. Daara Hikma ànd ak yéen koom ba 2003 fan la Xelkom toll nan bokk xool bu dee ku bàyyi ko Touba jëm Xelkom te jaare Mbàkke Bawol da nga romb dëkk yu mel ni Kayel Nureen Tiib Kolobaan doo wàcc ba di nga ak Xelkom am na weneen yoon itam mooy yi nga xam ne moo dare Touba tey romb daara Njulul moom itam da nga koy topp doo ko wàcc ba ni nga ak Xelkom ngir benn yoon jëm kanam ndax bu njëkkoon ku jëmoon Xelkom boo agsee Kolobaan da ngay wàcc tali bi jël yoonu suuf si tali bi ba ni ngay agsee Xelkom ci ay jamono dafa amoon àll bu ñu doon wax Mbege la woon bu yaatu boo xam ne tolloon na ci lu ëpp juróom-ñaar fukki junni hectare muy 70 000 hectares ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril ci atum 1936 jamono bi nga xam ne tubaab bi moo fi nekkoon dañoo génne woon benn décret bu wax ne Mbege daal dañ koo aar wattu ko ñu di ko wax forêt classée ci 1991 gouvernement bu Sénégal daal di 1000 hectares teg ko ci loxol Serigne Saliou Mbacké ngir xam gi ñu xam ci moom jaamu yàlla ak liggéey foofu nag moom la Serigne Saliou Mbacké woote ak yar ak liggéey di jagle sama bokki taalibe yi murid di jagle sama bokki taalibe yi murid nag fàttali Fatma sar bi jë ومن يرد به يريد التلخيص لا تبالي في لا إله إلا الله حفظت ما سمعت عن الدفاتر خدمتي بفاتري فلا تكن عن خدمتي بفاتري ñoo ngi leen di fàttali loolu mu yeesal yoonu murid wi ak di fàttali li nga xam ne ak di fàttali li nga xam ne ñu ko xaman ci mujj ña ko xaman ci mujj bu ko mos a def te yar ko te liggéeyloo ko boo demee nga jàngal ko te yar ko te liggéeyloo ko maa ngi woote loolu ci sama daara yi ci Xelkom donc li ñu ko donte li ñu ko noo barkeelu ci wax ak noo barkeelu wax ak di ko fàttali murid yëpp di leen ci woo bi mu woote rek moom Serigne Saliou Mbacké ñëpp dañ ko wuy si biir réew mi ak bitim réew ñëpp laxasaayu rek ñu ci Xelkom te xam ne ndigal jiit na liggéeyal Serigne Touba murid nag ndigal la xam ak jëfe ko ndax Serigne Touba ko wax bind ko saatal ko ci bépp taalibe bismillahi rahmaani rahim sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaytu warat wa tarku li i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabu li ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina sëriñ bi dafa wax ni melo yi nga xam ne tënk na ko ci yi ñeent sax ci bëgg sëriñ bi bëgg saa bu ndigalam rotee taalibe bi taxaw ci fasaasi te bañ koo wàcc te mu bàyyi gaaral bu mu ci am benn njort doon li sëriñ ba wax rek na ko dégg noona te jàppe ko noonu te itam mu bañ a tànnal boppam te rafet njort ci li mu ko digal anam yi taalibe yi wuy see nag dëppoo na lool ak lii Serigne Touba wax ci melaw murid saare kër yu mag yenn desul cheikh yi ak taalibe yi wuy si gi nag rafet na ndax ngir waajal koo xam ne bi ngay dikk xalaat rek ak dellu kuy sanc defi ay xayma lépp loo xam ne lu ñu war a soxla woola rek di bernde di togg ak dënale te loolu ñañu fa fekk moom lañu wax moom lañu seere kenn ko def nga ci ba nga xam ne maanaam liñ ci yor liñ ci yàgg-yàgg maanaam muy ceeb beeg dund beeg lépp daal li aju ci gasoil beeg waxtu yeeg kenn ku ci ne ko ni maanaam feeg muy jeex ak lu mu yàgg-yàgg nag noonu lañ ci nekk luñ ko woon gannaaw mukk lu ma itam dafa doon mooy suñu pëstéef tey mooy suñu pëstéef ëllëg
Xelkom nag dafa dox bu gaaw boo xam ne te lépp amee ci taxawaayu Serigne Saliou Mbacké dox bu gaaw boobu ci fànn yëpp la ndax ku ne xam ne ne àll boobee ba nu koy jox sëriñ bi dara amu ko woon waaye ku seetlu démb gis tey xam ne liggéey bu barkeel la te bari njariñ xoolal nii daara yi tàmbalee ak a tabax bennal ba ba nu yëkkati loola yàggul sax xoolal fii mu ak si dem ak cant ba ñu fi daa ñëw di jaar ci yoonu suuf ak di xàll ay yoon te tey ñu di ko tali ci ngën gi anam yeneen foofu ku ne xam ne ne bu njëkkoon làmp amu fi woon ci biir lëndëm lañ daa sikkar te yàlla tax solaire am na fi daara yëpp matale na ci wàllu courant loolu lépp Serigne Saliou Mbacké moo ko fi def na nga seetlu bu baax itam li njëkkoon dañu am ndox ci Serigne Saliou Mbacké def jokkale nu daara yëpp kenn du jug jëm fenn di wuti ndox nañ ko daa def ndox mi matal wàllu téléphone itam ma def fu waay nekk moo xam wala ci téléphone yi ñu def ci cabine yi ak yeneen sax yu bari yoo xam ne yu wane rek ni bu fekkoon ne jëmm na tey jii Serigne Saliou Mbacké dundal na ko kon ku bëggoon a xam fu Xelkom toll ak ni mu mel daaray Serigne Saliou Mbacké yar ak liggéey loolu la Serigne Saliou Mbacké woote fii ci Xelkom waaye buñ tàmbalee rek ci wàllu njàng bi danañu gis ni muy doxe fii ci Xelkom ndax gone goo xam ne ñetti at la def mokkal alxuraan te du ko xool lañ ci fekk bi muy wër daara yi Serigne Khalil Mbacké mu xamal ñu ne mboolem daara yi Serigne Saliou Mbacké yi loo xam ne xam-xam ni lislaam la am na fa ñu di ko fa jàngale lool ak lislaam ak yeesale daara yëpp ñoo bokk ne ñoo ko nuróole ci fànn wàllum njàngale mi itam daara jóg mel na ni dem ba ca mooy lenn ca daara yi yar bi ci boppam moom mooy li mun ko daara yi defar xolop nit ki dafa mu nekk mën faa nekk na loolee nag kuy fóot faaw da ngay am jumtukaay yooyu fóote moom nag mi ngi fóote ñett xoole moo ñëw ci daara yi ñetti muy day jàngale jàng alquran jàng xam-xam yooyu mooy li nga xam ne maanaam moom lay muy saabu bi muy fóote ñi muy def sëñ bi wax ne qultu faman yurid rida rahmani falyusi bi alquran moo tax sëñ bi fonk ko lool ci soññe fu mu toll itam njàngum xam-xam bi itam ku ne xam naa ne moom itam ku jëm ci yoon lëndëm jëm bëgg a dem àjjana ëllëg nag lëndëm la moom moom nga yoo xam leen itam waaw boobu nag mooy xam-xam ci daara bi ñu fonk teg na fa koo xam ne maanaam mooy jàngale alxuraan di jàngale xam-xam xam-xam bi yëpp di ko saytu sëñ bi bëggul kenn ko dóor ko nekk nga xam ne day wax ne sax ku mënta ñàkk dóor booy jàng nga bàyyi njàngale te ñu maanaam ñu mën ta ñàkk am lay doxal bi xiyaal yi bi la bukkaay joojee la bëgg ñu di ko doxee njàngale koo xam ne ñoom di fa bu bëgg loo leen jàngale ndax kon yi ñoo xam ne itam ku ci nekk dafa fexe ba doxale moom xasaay yi itam noonu la demee moom itam da koy jàngale da koy digal ñu mañ moo xam boo xam ne ak diwaan boo xam ne ñu nga ci dañ koy mokkal waa mara xëy na di ko kon ni ñu ko waxee fii ci Daaru Xudoos nga xam ne daara yi nga xam ne fukki daara la ak juróom noonu fii kon ak Serigne Lamine Diop kon ñu doon laaj ci Serigne Lamine wàllu njàngam xasida bi ngeen ko tëralee ci yan fànn ak kuréel yi ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di sant ci laaj yu am solo yi ñu di sàkk ci ñun ñu jëm ci leeral li jëm ci wàllu xasida yi ak ñu ciy doxee liggéey lañ ciy def yàlla jàng alquran jàng moom lañ ciy def bu ko defee gannaaw bu ñu ko defee noonu ba mokkal ko ba noppi moom lañ koy defale ci guddi gi dañuy def fu jullee timis yor nañ ci lu toll ak juróom-ñaari kuréel ñeent yi di mag ñett yi di ndaw ñoom dañuy tàmbali bu ko defee daaj façon daaj yi nga xam ne moom lañ ci jëfandikoo nag li ci gën a am solo mooy daaj bi nga xam ne wàcc sëñ ma tàmbali ci lañ bàyyi ci moom lañ ci bàyyi woon boobu ñu ci góor dana ci jàng lu bari sëñ Alaaji Siise moom it daajum bi danañ ci sonn ndax dafa itteelee sëriñ bi loolu ba nga xam ne moom ci boppam bi ñu ko diggal ñu boole ñu daal moom it ngir di fekk am ba léegi sax gone yi xere nañ ko bu baax a baax
fukki daara la ak ñu leen liggéeyee ci ndigalal daara ji ci nekk jàkk moo ci jiitu ay barab bi jàng ak barab bi dal boole kook ay tool daara yi benn bu ci nekk sëriñ bi utal na law tur daara dañ doon wax numéro 1 moom la sëriñ bi tuddee Jannatul Maxwa daara 2 daaru Tanzil daara numéro 3 Touba Belel numéro 4 daarul Moxti numéro 5 daaru Rahman daara numéro 6 mooy Ndindi numéro 7 Xusnul Maab daara numéro 8 mooy daarul Kuddus numéro 9 Touba Xelkom numéro 10 Daaru Salaam daara numéro 11 Daarul Minam daara numéro 12 Daarul Mannaan daara numéro 13 Ummul Qura numéro 14 Daaru Alimul Xabir numéro 15 Tayba fii ci Xelkom. Sëriñ Saliou Mbacke nag ne ay daaram lépp lu aju ci dongo yi moo ko yor wallukaay la bu mu am ci daara Hizbut Tarqiyyah dundu daara yi rek tax koo jóg wàllu dëwlin def la ci fàll wàllu ceeb café lu ci ne moo koy taxawul boppam ba ci sax ay lal ak i matelas yoo xam ne daf ci def ko ci ay conteneur ngir rek yombal nekk ni dongo daara yi loolu àgg na sax ba ci ay moom itam nga xam ne buñ ko doon natt ci ay mètre kenn mën ta xam ne mu séddoo ko ñaw ko ñaw jaam mu doon ay teg ci loxol Serigne Saliou Mbacke ñu séddale ko daara yi kon bu ñu waxee ne Serigne bii moo xam daara te mën ko ñëpp nangu taxawu dongo yi nag àgg na ci bi sëriñ bi sancee Xelkom rek la jublu ci wàllu paj mi ñu donkoon ci benn néeg gannaaw bi suñu reporter yi dellu nañ fa waxtaan ak ki fa nekkoon lii la leen waxoon. dispensaire bi nag daanaka ñu ngi tàmbalee daanaka ci année 1993 ci lañ ko tàmbalee ba ñuy doog a ñëw fii nag dara nekk fi woon waaye bis ñu ne ci lañ fi ñëw ñu fi ñëwee di ko tàmbale di ko def ndànk-ndànk xam ne bi ñu ñëwee dañu ñëwoon ak ay jumtukaay yu néew doon tàmbali ñu mbiru suñu tubaab moom am na tàmbali waaye xam nga suñu liggéeyal Serigne Touba kenn xamul fu muy yem loolu Serigne Abdourahmane Seck waxoon juróomi at ci ginnaaw tey jii hôpital bi firndeel na ko ndax lu jóge ci benn néeg ak ci ab wane na ak def yàlla hôpital bi nag Serigne Seck nan la tëddee. waaw dispensaire bi ñun boo duggee ci biir am na lu ñuy wax benn salle boo xam ne moom la ñuy wax salle bi infirmier nekk salle de triage boo jógee salle de triage bi xam ne ci le médecin bi di nekk ci salle de consultation la boo am na aussi lu ñuy wax salle de soins donc salle de soins dañuy aussi dañuy def dañuy fajee góom yi am na lu ñuy wax une salle d' observation maanaam ku ñëw ay tolof tolof feneen lay téye ba nga sumni ko jógaat delluwaat am na tamit dafa xam ne pharmacie la pharmacie am na foo xam ne magasin la boo xam ne yëpp dañ ci soxla génne na doo ko yëpp loolu am na ci genn partie boo xam ne foofu ab sage-femme moo yor consultation jigéen ñi wérul ñi moom aussi mooy jox wàllu programme élargi de vaccination moo ko yor wala administration bi moom médecin moom moo ko dirigé wàllu matériel surtout daanaan benn cabinet dentaire boobu complet la ci extraction chirurgie dentaire yëpp waaw am na fa. centre de santé bu Xelkom nag muy l'hôpital bi ñu gis fi mu tàmbalee muy benn néeg ba fi mu liggéey Serigne Saliou moo ko fi def. daara yi nag jumtukaay yi ñuy liggéeyee muy machine yi technique bu Hizbut Tarqiyyah bu sax Serigne Saliou Mbacke
ak di defar lépp lu aajo benn daara du ci am liggéeyam atelier bu fa tax Xelkom barab tey ci dox dafa am lu ko waral muy pëstéef la taalibe yi jublu ci liggéey bi tabax daaray taxaw di bay doo dajale ak a bay gerte koy ànd di foraat ak ba keroog muy bàcc te loolu naka jekk nag ñu la yoon wi di doxee muy liggéey ak jaamu yoon wi moom li ñuy wax rek góor jàpp ci góor góor jàpp ci góor góor jàpp ci morom ñu net it wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksirin fasal ku aju ci ku àgg da nga àgg ku aju ci koo xam ne ku àggul nag du àgg nun nag ñu ngi aju ci ñi aju ci sëñ Tuubaa kon loolu noonu la ñuy rafetlu di leen ko sant di ñaanal ngeen ñaanal mbooloo mi ñu defar liggéey bi li ko mën naa wax ni lii mooy suqali Sénégal ëllëg ndaxte boo xoolee des États-Unis nga dem yeneen nga gis fi yëpp ñu am les grandes puissances économiques ci seen économie boo xoolee ci base bi agriculture dayo bi da nga koy nattale ci ngëm bi ci na nga bëgg Serigne Touba ak ci na nga ko gëmee na nga gëmee Serigne Touba na nga ko bëggee rek nan nga ko diglee amul lu dul ndigal waaw sant nga murit mooy ndigal boo nekk ci ndigal en permanence nag day kontaan loolu ñu dégg nag muy liggéeyal Serigne Touba ku ci sax doo ko rëccu ngir moom Serigne Touba dafa bind wax ni waq di xawaay jël xidmati wa hëblahum maaraamu ñaan na suñu borom ba mu may ko ko ñu képp ku sax ci di ko liggéeyal mu fajal la say aajo te loo sàkku dajeeg moom ci ba tey ci Xelkom ci daara ji ñuy wax Ndindi ñu daara joo xam ni fekk nañ fii kon suñu maay nan ngeen tërali liggéey boobu ñi nga xam ni noonu lañ ko fekkee tey ñu ngi fii ci Ndindi fii nag ab liggéey la boo xam ne dafa bokk ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa fii nag liggéey bu jëmbatum garab lañ ak muy maraîchage li fi nekk nag ci ay garab mooy garab yi nga xam ne moom la ñu wéralee lu mel ni ay barke saña ak yooyu nëb bu olof bi ak bu tubaab bi am nañ moom la ñu wéralee la laaj bi mooy ci biir dañoo def ak limon ak papaya ci biir ak ab xottu ab waar la loo xam dañ ko def comme xeet tool boo xam ne xottu su ne li ci def yëpp nag dañ ni ngeen ko gisee nii xam ne moom basante lañ ko def programme bi ñu tuddee mooy leen njàng moo liggéey bi mënta dem bàyyi si njàng te it loolu bés bu jot lañ war a def ñu seet xale yi nga xam ne xale yi ñoom yëpp dañuy ñëw njël 5 heures du matin di jàng su 7 heures ñu dañ ci ndékki bi lañu ñëw la xale yi di ñëw roose li ñu war a roose ba 9 heures 10 heures ñoom ñu delluwaat ci seenum njàng ñun ñu nekk mag ñu ñëw nag mën ko liggéey seet ndax xale bi foog du mën liggéey mu mënta liggéey aju ci wàllu mbay mi ak nam liggéeyu lépp sëriñ Saliou jiite mi nga xam ne bokk na ci jëriñ fa sëriñ bi teg muy saytu liggéey boobu am na leeral yu ci jox leeral ni mu gën a gàtte tool yi ñu ngi ko door liggéey bi ci 1991 boobu la ñu door liggéey ak Xelkom bi booba machine yi tool yi ñu ngi toll woon ñaar fukki tracteur ak juróom-ñaar moom la ñu dooral liggéeyu Xelkom bi lu ci doon yàlla nag dogal na ci coobareem ak suqaliku bu wóor a wóor am na ci ni ngeen ko xame ndax boo mel ni ko ni booba ñu ngi doon ndax jamono bii may wax ak yow tey ñu ngi ci juróom-ñeent fukki tracteur ak juróom-ñaar suuf dafa laaj mbay ci boppam dafay dundee ndax ci ngay bay bu déwénee ñax ma day yomba bari boo ko bayee itam diggante yi nga xam ne moo digale tool ba day law bu baax a baax mel na mu war a mel ba bu ñu yeggee ci cooroon bi ci loolu di jëm ci cooroo fu nekk diggante la mbokki séréer seeg mbokki pël yeeg sàmm yëpp daal
wala fi sàmm yëpp dañuy jëm ci wet yi ngir di ci forlul seen nguur loolu moo waral ngay gis sàmm yi di jëm ci gox yi ñu doon bay ndax mbay mi day dimbali ñaam dafa am ñoo xam ne dañuy dox lu bari ci ay kilomètres ñëw ñu di ko wax campement ay sàmm ñoo ko fi def Abdallah ci la bokk yow kon fan la waaye yow lan moo la fi indi day sàmm rek am na ndox alhamdulilah yëppar am ñax bu baax lépp ñëw fi ñax buñ gën a soxla moo fi nekk bu sikkul dara ñax bu baax la wallaahi bari mu ngi ne bu ñu ko bëgg sax ma day taale